Sénégalais comme tout le monde. Comme man Bougane lu mu sant Guèye la sant comme man Guèye laa sant mais dama bëgg. boobu ak itam jabar ji gis nañu dernièrement ni ñu ko lancé ci sac bi nga xamante ni moom la téye woon de quand disait que ay millions lay jar. daanaka ñetti millions ci franc CFA lay jar. que am na ñoo xamante ne xiif nañ mënuñu lekk mar nañ mënuñu naan am nañu feebar mënuñu faju ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance nit ñi am problème mu faju yooyu noonu yëpp itam est-ce que waroowul ba tey ak ya nga xamante ni moom ngeen doon kaas démba. ci dal rek ñu tëgg ñu waaw bul ko def personnel def ko rek ci analyse générale. li ma xam laa lay wax li ma si mën a wax laa lay wax. waxal. da nga ne Diomaye soxnaam si muy suma yaay. am suma yaay la bu ma ne Diomaye suma papa la moom suma yaay lay doon maa ngi ko nuyu moom lu mu def neex na waaye tontu boobu noonu moom yor na saagam yorul saag moom jigéen la invité jigéenu passif mu toog mu répondre ci saag bi jigéen a see répondre waaye du ma si répondre xaw ma lu saag bi jar waaye bu mu demee bay góor di répondre saagu jigéen man loolu dina may jaaxal man daf may jaaxal de moom nag mën nañu jënd saag ne ma lii laa jëndee saag bi waaye man bu ma toog ne ma saag bi lii lay jar moom góor dama xam ne man war naa xoolal sama bopp deuxièmement ngeen ne internet ñemul wax yenn yi dama lay wax benn affaire rek mooy sa kilifa yow sa kilifa Bougane li ma ñemee def Bougane ñemu ko def ndax dañuy waxtaan ci ful la man li ma ñemee wax Bougane ñemu ko wax bu dee fit maa ko bu Bougane bu dee fayda maa ko bu Bougane bu dee ñemee maa gën a dëgg ndax lay wax rek man dafa ñëw dañu ñëw ci jamono boobu xam nga ban jamono lañ nekk nañu waa dafa non déedéet pas non Bougane c'est un Sénégalais comme tout le monde comme man Bougane lu mu sant Guèye la sant comme man Guèye laa sant mais dama bëgg waaw dama lay wax benn affaire daa xees rek nga ñëw mari la ndiroo ngeen déew mi non Bougane bu la neex sax ñoo bokk ndey ak baay waaye bokkuñ fu ñu jëm waaw Bougane daa jaan mi daa wëndeelu mbaay man wëndeelu mbaay ma man damaa dekk wëndeel Bougane day wëndeelu mbaay xam nga silmaxa boo jox téeméer ak boo jox 1000 francs da koy xàmmee Bougane dafa toll ci diggante boobu noonu dogguma ci Bougane waaw léegi ci poste yi am nga wala poste yi man soxlawuma xaral déglu ma laaj nañ la wala laajuñu la loolu waaw loolu yëpp yoonu sénégalais newuñ ci jërëjëf xam nga man dama la benn affaire man soxlawuma poste soxlawuma ko ndax la ma war a doxal man ci bii parce que maa ngi koy doxal xam nga la ma kilifa gi sant ma wax la ko da nga ko bëgg a dégg wala bëggoo dégg waxal lu mu la wax dafa ne ma toogal nga déglu ma nga suivre ma jàppale le gouvernement point